booy kër gii buñ fi nekkee ba léegi man ak yow amuñu jàmm amuñu salaam lépp ci yow rek. doo rek booy yow doo rek li nga waral mooy sama diggante man ak yow booy da nga dama teg sa jabar di bëtt doo moo si bët loolu am. booy borom kër gi yóbbante dama si yow ay yoon fii si biir gàlle bi gis naa ko léegi trottoir bi. dama dóor rek gis naa ko léegi trottoir bi. chaque jour mooy ma des yow ma fen ko samay fen te xib na ko wax naa ko te waxuma ko léegi kër gi sart yu ñu fi teg mooy jaw damay génn kan. moo ma ko wax man kër gi dana ñëw. akoy dawlu rek dana ñëw man génnuma de. sa jabar moom moo du ko supporté si biir gàlle bi ndax jabaram ñimewu ko dégg nga borom bu mu gën fat loolu ko si kër gi kan moo ko léegi man ma ne. doo dëw rek day génn ndax moom tim jabaram ñimewu ko kaaw mu ngi fa nuyu léegi na wax du dégloo kaaw dem day génn waa déglu ma. ba sama problème xam naa ne yow kaaw bu ñëwee yow la fi xam. bën buum googu dina ko noonu ko yow la fi xam. sama jabar démb gis naa ngeen saasa ko solo ko ay yére yoo xam xamu ko. loolu da ngay wax. waaw da ngay wax borom kër gi yow ci nga. booy borom kër gi moom gis naa ko teetuwaam dina fi ñëw. booy bu ñëwee ñu toog waxtaan wax ko li ba bëgg. booy bi ma bëgg xamal mooy ñaari moo fi ne. mooy. sart yi ma la fi tegal da nga koy nangu. boo nangu borom kër gi bu ñëwee bu la jaar doole si ma yónneeg si man maa daloon fii. dama wax loolu maa ko dalal dama ko déggee. dama yow bari naa si. Loum dama dóor rek dama dóor rek. sama benn paala sëriñ la man da boo taxawalee bi soog ñor doxut su ma fi demee ba la waxee bu la joxee na boo ko guuxee. waaw sama occasion waa jaay ma waaleykum. waaleykum salaam. jërëjëf ak suñu borom. na ngeen def. sant yàlla bu baax. da ngeen si jàmm bu baax. alhamdulilah. maa ngi coono maa ngi dégg seen wax rek de. waaw dañ doon waxtaan. parce que kii mënu ma ko teewal ci gàlle bi. kër gi nga ñu xool ma ko ci te dëgg ma. mu ñëw ba ma fee génn. naan sama jabar sa jabar neex ko. ay wax moom ñi. déet. yaa ma ko wax de. déet waaw man maa wax. yaa ma ko wax. waaw borom gàlle bi ñu toppatoo kër gi neex na ko. kër gi di neex na ko. booy aywa adduna ngi nii. booy duul da nga xam ni nga duulee kii sama waay la munoo la jaxase ba ma topp moo di moo fi nekk di ak sa der nee na ko bëgg jigéen nga da ngay woo jabaram di ko doxaan benn bi topp moo di jabaram di nga teg bët nga teg ko ma ne ko sa waay melul noonu ah sa waay melul noonu ndax sa waay jabaram moo gën a moo sa jabaram moo gën a baax sa jabar comme du doxal yooyu booy moo bu ma tax fenal waaye xoolal li nga waxoon nee sa waay mu kër gi yaa ko wax waaw léegi maa ko wax. xam ngeen li problème bi mooy weer wi nekk am solo bi am solo bu ngeen gisee comme li ma leen waxoon ci programme kër gi ak li mère bëgg li ma bëgg amaana bokkul mais weer wi ñu nekk sell gi mu sell ak am solo gi mu am solo. moo tax may jaamu yàlla ci woy fàq yeeg ñebe doole yi. moom mooy faqir faqir bu mu nekk may wax rek suñu njëriñ lay wax. sa problème nag mooy da ngay ngol te xamoo ci dara. faqir nga daal faqir nga xam nga àddina dafa amul solo te lépp teraanga la. wax naa leen ko benn jour fii ñaa leen meer amaana ni ngeen fi nekkee ni ngeen nekkee bëgg ko te man dama bëgg ngeen sensé doxalin ndax bëgguma di toroxal nit ci weeru ramadan bi te am fukki fan ci weeru koor bi. parce que su ma jékki-jékkoon meb leen nii ñëpp ñu génn leen sama kër. fan ngeen di jëm loolu day ñaaw loolu day ñaaw. d'accord yi xam ngeen ni dëkk bi dafa dëgër. nga war a demal fenn di joxe caution day métti ak yéen. moo tax dip ba léegi may waxtaan ak maire di leen fi téye di jël li ma yàlla dogalee li ma wërsëgalee ma leen ci woon leen kaay la ñu bokk ko kon rik waay man defar soow mu sell rek ñu mën koy jëlee ngay ñëpp. xam nga bañ a yàqante der. loolu am na ndax fii parce que ñu teg ci ndaw du ma yor te du ma man sama soxla ñu bokk ñun ñëpp. waaw yéen a dugg. loo xam ne mooy yoroon ñëpp ci bokk yow amoo gàcce amoo gàcce amoo ful. yow man dama la jàppale comme père sama père. waaye kii du père dara ba yàq la. mais nag booy kër gi soxla naa fi am na lu ma laaj sax de yow bu yaa ngi booy doog ba téye tàndama bi bu yëkkatee tàndama bi cas nit ñi ne waxtu nga jëloon lan ngay wax yow. man xam nga li may wax man damay ñëw rek tuur mu jeex man loolu rek laay liggéey. te boo jàpp nooy def. man kay su ma jàpp su ma dóoree loxo yi damay dóor bopp bi rek dóor loxo yi rek pare naa si ak rek taxaw julli. ak rek dóor man kay nga xam sax. yéen oustaz bi fi soxla yow yaa koy fay. wala non oustaz moom ñun ñëpp ko soxla ndax suñu waa ji. xamul lu muy sangoo farata. yow allo la jógee. xamul lu muy sangoo farata. man moom jàng naa. jàngut.
oustaz boobu ngay wax. sama ngut. oustaz boobu ngay wax damay wax rek oustaz boobu ngay wax. ana seen mbokk yi ana seen borom buum googu noonu ak beneen ku kii waxe bu mel ne xaw ak saaru pël. ñoom booy dañ taxaw rek booy sawaay mënu leen ah man xam nga leen. man luñ leen ci entraînement bi fii. waaw da ngay saal gone yi. xam nga loolu dëgg la nag man boo ko see tey jii gis nga damay bëgg sax suñu toog waxtaan ndax wolof dafay wax nit ñi bokk teen rek ñooy lax saa yu koy. te yàlla dogal ñu bokk fi ñu yeewoo. dëgg naa dëgg. te dañoo nekk dëkk bu sell boo xam ne si nii il faut ñuy waxtaan di jàppalante ndax ginnaaw yàlla bu nit borom doole saa bu ñu ko déggee que néew doole moo tax. bu ñëpp amoon kenn du déggante kenn. kon nañ leen di doolante di jàppalante di waxtaan di ko teg ci xel mu sell di ko def fulla ak fayda ndax weer yu ñu nekk dafa nekk weer am solo. nañuy dimbalante weeru dimbalante la weeru jaamu yàlla la. kenn ku nekk bañ a yàq deru kenn dégg naa la nga ne kii moo wax li kii moo wax loolu amul solo. yooyu moom moo ko man su may terminé bëgg a dem dox sama yitte ndax dama sama talaa bàyyi fee ñu ma koy defaraat dama noonu boobu su ma la ko pare dinaa ñu jël si ko. yow man booy wax boo yow doo ko si fay bi ah dañ ñoo rax yow ma maa la indi sa bët yéen fa la ñuy yónni woo ma fii ah.